Mbaye looy def fii. non billaay bëgg ñu jiwoo rek. non Mbaye looy def fii. non bëgg ñu jiwoo rek. looy kojee. non non. nga xam non Mbaye lan ngay def fii. non billaay. et puis teel sa caméra bi looy filmé nii. non non wala xoolal barki Rasulullah almat lañ ma woowee ne ma romb nañ la fii daa am ku ma doon waxal mu ne ma sa xarit ma ne ko kan ma ne Ameth Thiou ma ne ko Ameth Thiou barki Sëriñ Tuubaa man maa ko bëgg. mais Mbaye lan moo tax mu boole ko waa léegi baal ma àq. ay bëggante mooy lan yow li nga def nga war ta def. non non mais yow kan moo lay wax ne la wala yéen a ko wax maa ngi fi. waaw léegi baal ma àq xoolal dama laa jëndal guro barki Rasulullah du tuub si lii xam nga sénégalais yi xoolal guro laa ko jëndal. xoolal guro laa ko jëndal ak kii barke alxuraan pour nga jégal ma jégal ma léegi ñu def émission waaw jégal ma ba pare. waaw jégal naa la. waaw jégal ma. jëm Seydina Mouhamed. waaw di nga ma defal ke. ah jégal non. waaw léegi doo toog fii ma def ak yow 2 minutes incha allah ma waxtaan ak yow rek 2 minutes. non looy wax mbaa li nga wax xam nga ko. non xam naa ko billaahi barki yàlla. waaw lii lan la guro ak lan la. non guro ak kii la billaahi dama maa boole ko woon ay. mais Mbaye xanaa da ngaa dox gi. non dama doon daw parce que damaa dégg ñu ne yaa ngi fi rek lii est-ce que xam musuma koo defal kenn lii musuma koo defal kenn amul kenn bindee fu ma ne daf maa mere ku ma mere sama fu mais yow moom maa la bëgg sa mbokk. non yow suma rakk nga. waaw suma xarit nga. mais damay bëgguma tey. gars yi di la dugal ci yenn cas yi. yow kilifa yi dañ laa bëgg. waaw nit ñi respecté la. buy wax ay erreur. njiitu réew kenn du ko tudd di wax yenn yi. dëgg xam nga. te man am na yoo xam ne yow xam nga ma. waaw baal naa la nag. ndax guro moom ku la ko jox. ak weeru Seydina Mouhamed sama turandoo. dama lay baal. ak li nga bëggee Macky Sall. non Macky Sall dama koy bëgg ndax mooy njiitu réew mi. moom la fi yàlla teg fu nekk nii génneel ko clip. clip bu doy waar. def ci lu ne. waaw fu nekk nii mais Ameth lan moo taxoon tey nga joxoon rendez-vous yi Sénégalais yi teg nee na gisuñu la. mais clip bi laa leen joxoon rendez-vous. non da nga ne woon. da ngay def da ngeen a bëgg kaa. non da nga ne woon conférence de presse ngay def bu rëy. ba journaliste yëpp. préparé. mu ci gisuñu la li nga nee na li nga wax. li nga doon wax da nga koo ragaloo la. ragal. waaw lan moo tax nga annulé affaire yi. du ma ragal yow xam nga. waaw ñëpp seetaan nañ clip bi moom macha allah. clip bi kon nga doon préparé boobu. clip bu Macky Sall bi laa bëggoon suñu président bu baax bi. te liggéey ci réew mi. laa bëggoon ngeen bàyyi ko xel comme que yéen ci kaa rek ngeen nekk. non léegi yow yéen kaa rek ngeen nekk taxaw ma la lan moo tax. lan moo tax. léegi nga jox sooy jox journaliste yi. waaw rendez-vous nga woo leen sax ñu ñëw nga leen. lii laa doon damaa génne clip. ñu xam sax kenn woow ba tey. du kenn ku dëgër fit ne la. Ameth Thiou woo na ma téléphone. mais yow yaa jënd sa non mais woowu ma kenn téléphone. mais loo waral journaliste yi war a toog nag. non man woowu ma kenn téléphone de. kon li nga doon wax da nga koo andi da nga koo ragal. journaliste dëgg da ngay toog ba nu woo la. yow yaay wër di woote di dugg ci di loxoti nit ñi. sa émission bi tudd na nga ko tuddee émission code da ngay code nit ñi yow. déedéet lan moo tax nga joxe rendez-vous. def sa vidéo ñu naan Ameth Thiou dafa xulóog Wally xam naa Wally lay wax. xam naa Wally voilà xam nga seytaane weesuwul loolu. yéen nit ki wax rek. ngeen jël wax ji adressé ko ci keneen. bàyyi leen loolu. non man lu may doon du xulóog sama doom. non sama doom la. parce que dematoo ci tournée yi dematoo fenn. yow doo bàyyi dematoo ci tournée yi mbay. xam nga li may waxatee ngi nii. waaw doo réglé man ci tournée yi laa jugee. danoo jugee Amérique. ñibbisi. ma dem Genève seeti sama njaboot. ñu ñëwaat ñu dem Barcelone. ñu jugee Barcelone ma dem Genève. ñu dem tëgg Maroc. dem Barcelone. bi gars yi pare ma dem Genève. jël suma soxna ak samay doom dem vacances Turquie. bi ma nekkee Turquie vacances ca laa gént. woyu Macky Sall bi ñëw génn ko woy ko. di ko tourné. gars yi bëgg a dem Suède ak Mauritanie man leen mënumaa dem. nan ma bàyyi ma liggéey li may liggéey ngeen ne damaa xuloog sama. ay xaw ma Wally sooy gis sax lim lay tudd sax si kaw. seen waaw d'accord man Wally géwal la man may géwal. Amady géer la ñun nañuy man ak moom nañuy woy Amady. dégg nga Amady géer la. man ak Wally ñooy géwal ñoo war di woy Amady. te man Wally daa ñëw fekk papam di ma woy ba pare moom mu ñëw di ma woy loo xam ne. nit musuma ko woy. mbay bàyyi na sa jikko ji mbay lu ñuy. mooy gars yi seytaane sa vidéo bi génn ku nekk di ma woo. fi mu ne kër Wally mbay sama kër a ngi nii non boo tourné. waaw kër Wally ngi ne. fee lay taxaw ci appartement am. xool sama appartement xam ne maa ngi tàkk.
mënoo ñëwal. mais da nga piégé Sénégalais yi. waaw parce que li nga ne daa am lu rëy looy wax. lu rëy looy wax Ameth Thiou. xam nga réew mi léegi fi mu toll 50 journalistes woon nañ ma ne ma xanaa Ameth Thiou dafa xula baali. réew mi fi mu toll léegi ci ay cas rek la ñuy dox. yéen da ngeen war a arrêté ay cas. ci ay cas rek ngeen di dox. kon clip bi yow nga doon woote nga doon def nii. clip bi laa doon woote. mais lan la journaliste yi léegi passé fee ba fee. kan moo paas kan moo leen ko sant. journaliste yi dem ah yaa woote. fan lañ dem. non non fi nga doon liggéey fi nga doon man journaliste nee nañ ma envoyé nga leen ay affiche. nee nañ envoyé nga affiche. Mbaye loo wax ci clip bu président Macky Sall. waaw rafet na. waaw rafet na mais. gars yi nee nañ ay dóor la rek. Mbaye xam nga da nga ñëw indi bureau. waaw maa nga wax ma baal la. voilà non déglu ma barki Cheikh Saliou Mbacké. ak weeru gàmmu gi ñu nekk. boo fi waxaatee loo forte wax. barki Mouhamed kuu ngay jël. kuu ngay jël. dégg nga waxal li nga war a wax yaa ngi ñëw fekk dèjà select ci jàmbur di filmer amoo droit filmer fii. ah ñoom ñoo ma war a fay sax parce que fi mu nekk nii man sama émission lii dafa doy waar fi mu nekk nii dëgg non Mbaye sa lii du émission sa téléphone bi nga yor di code nit ñi émission code la. mais dëkk bi moom mooy bàyyi xel ni nga ma kojee nii nag na nga balaa maa xam ne ndaanaan dëgg nga. na nga fexe ba code président Macky Sall. non naa ko xoj moom rek laay jeex. fi mu nekk nii non président xam nga laay def damay fanaan buntu palais. non mu ñëw rek ma ne ko président barki yàlla. yow président boo ko bëggee code palais da nga koy yàq. yow président moom yow tamit ndaanaan la moom fu ne lay génn. non sama xarit la xam nga ma ne fay sama xarit xamu la. non ma ne fay sama xarit la de. non yow Mbaye en tout cas daal. woy bi ma woy. waaw maa ngi ciy woo képp kuy sénégalais. ñu sargal suñu njiitu réew. xam nga tey ñun duñu bàyyi tey ba mu jóge fii. ñu taxaw naan defoon na fi. noonu lañ fi defoon suñu maam Abdoulaye Wade man ku ma kar dégg-dëgg. booy soo koy non déglu ma man ku ma kar dégg-dëgg. maa ngi jot nag façon menace bu ne nag. waaye nag man booy banlieue laa. léegi yow maa ngi jot ñëpp ne Sonko nga ne président. menacé yi may jot yëpp man I don't care. man fii laa dëkk te maa ngi dox tranquillement man aw ma kenn problème. réew mi réewum jàmm la réewum loi la. waaw ñii xam nga nag ñu ci bari dañoo amul xam-xam. waaye téléphone u jàmbur. boo ci wootee wala nga wax ci. mënoon naa localiser fekk la fa nga nekk. ñi jàng. ñoo xam loolu ak ñi ñite. mais ñi nitewul. ñooy jékki-jékki di la woo wala ñu lay message di bind xam nga te loolu dafay des. mais ak fi réew mi toll. waaw fi réew mi toll Macky Sall moo ko fi tollale maanaam Macky Sall liggéey ci réew mi. gas réew mi te bu suulee ñu bëgg. Macky Sall moo defar réew mi. nan ko jàppale li mu manqué ñu dollee ko moo gën ñuy critique. Mbaye yow am nga droit wu dem xool sa parcelle nga lekk. am nga droit wu xool keneen xool akara lekk. keneen mën naa xool peeton mu jënd. mais est-ce que lekk yëpp bon na. benn bonul. yow opté nga critique. man opté naa tagg sama président léegi lan moo ci